beneen affaire bi tam ma gis ni tamit maanaam youtubeur yi nekk si dëkk tubaab bi xaalis bu bëri la ñuy encaissé xaalis boobu YouTube bu encaissé li ñu ko fay ci publicité ba pare mu dugg si compte banque États-Unis ñoom dañuy obligé après fayaat ñeneen ñi mu tas yeneen compte banque yi nekk ci àdduna bi ci dëkk yi. léegi nag Sénégal ay jamono li ma leer mooy xaalis biy jógee États-Unis du fi dugg si li ñuy fay youtubeur yi bëriwul mais fi mu nekk nii nag mi ngi commencé di bëri te ñun suñu objectif loolu la woon. maanaam xaalis bi nga mi ngi ci YouTube ay milliards de milliards la du ma ne ay millions de milliards ay centaines de milliards ay milliards de milliards la YouTube ak Google li ñu gagné xaalis maanaam par année ay milliards de milliards la loolu yàlla kese moo xam nu mu toll comprendre nga. effectivement YouTube xaalis kese la am na ñoo xam ne YouTube rek la ñuy liggéey boo xoolee Sénégal li fi nekk si ay chaîne YouTube kenn mënu la wax ni mu toll ñoom ñëpp dañuy monétiser xaalis moom moo leen ci tax a dugg pour nga monétiser dafa am benn code bu ñu lay envoyé. mais code bi duñ la ko envoyé sa téléphone dañ la koy envoyé sous forme de lettre mi ngi mel ne tey ngay tijji compte WhatsApp pour ñu xam ndax numéro bi yaa ko moom dañ lay envoyé benn code boo ko dugalee WhatsApp bi mën a jàll noonu la rek mais bu dee YouTube moom dala koy envoyé poste nga dem retirer ko. lettre bii nii sama bos la man jot naa ko après validé naa ko bi ma koy validé itam enregistré naa ko enregistré naa bi may créer chaîne YouTube enregistré naa bi may dugal vidéo yi bi may monétiser yëpp dama ko def sous forme de vidéo dama ko filmer après damay dugal yëpp sama chaîne YouTube commenté ko en wolof pour yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a monétiser du ngeen am problème. kum neex tamit mën nga dem ci chaîne Pape Mor Lo moom mooy ki doon wax ci commencement vidéo bi chaîne am mi ngi tudd Galsen Tube boo demee YouTube bindal Galsen Tube boo demee def na fa vidéo yu bëri ci naka ngay gañee xaalis si YouTube ak ci yeneen plateforme yi. vidéo yëpp en wolof la ko def nga xam ne da ngay comprendre da ngay seetaan vidéo bi di appliquer et cetera et cetera. ñii ngeen di gis ay youtubeur lañ ay tubaab lañ mais dañ leen di laaj ñaata ngeen di gagné si YouTube mais dañuy gêné wu quoi bëgguñu see wax boo seetaanee vidéo bi léegi maa la koy tegal léegi son bi nga déglu leen suñu leen di laaj ñaata ngeen di gagné si YouTube nan dañuy gêné wu pour tontu mais ñoom ñëpp ñi ngi laal xaalis Sénégal tam loolu moom moo fi am gars yi boo waxee affaire yi xaalis rek mu yàq nga waxtaani. C'est quoi? Ou alors tu peux donner une... Ouais. C'est quoi? C'est là Ce mois-ci, Que tu veux. Moi aussi. Qu'est-ce que tu veux? mois-ci 1800. Ok. Ok. Quel est ton salaire YouTube? Tu peux donner? De quoi? De ce mois-ci ou toute mon année? Comme tu veux. Depuis toujours? C'est vrai. Non, le mois que tu veux, le mois que tu veux. Non mais depuis toujours? Non, juste un mois. Juste un mois. Je pense à dire peut-être de 7000 peut-être. Ok. D'accord. Marie-Arrive, au mois de décembre, c'est pas quel est ton salaire? T'es pas obligé de répondre, tu peux donner une fiche. Ok. Juste sur ma chaîne 2013, juste sur ma chaîne... Sur ta chaîne 2016. Entre 10 000 et 15 000. Ok. C'est honnête. Est-ce que tu es capable de donner ton salaire YouTube ou alors une fourchette? Ouais. Ah oui, non. Alors, je vais pas faire mon bâtard, je vais donner une fourchette pas trop grande. Ouais. Entre 10 000, tu vois, Ouais. entre 10 000 et 35 000.